barke Xaadim Rasul bu ngeen di deedeelu gars yi leen gën a dee parce que sawaay Macky Sall grenade yi mu fi bàyyi woon xaajul defu ko wóor na Rasulullah 50 xaw ma 55 tonnes la mujjee commandé 55 tonnes la mujjee commandé waaw yii taal na ko Touba yii taal mu taal Diourbel yenn yi mu taal ko Tivaouane yenn yi mu taal ko Kaolack yenn yi Saint-Louis waaw yenn yi mu taal normalement daal dans les normes parce que Rasulullah même bu dee même xam naa ni dans les normes daal ay war naa des ay 2 tonnes 500 2 tonnes 500 de grenade war na ko des wóor na Rasulullah yéen nag waa APR bu dee li ngeen di woote moo ngi ci yéen di ngeen ko 2 tonnes yi des 2 tonnes 500 yi di ngeen ko fondé naan ko yéen grenade yi da ngeen koy fondé naan ko wala ngeen ruy ko naan ko wóor na Rasulullah lu caxat waaw mais yéen li ngeen bëgg dafa ndoxe quoi dafa yomb li ngeen bëgg moo yomb moo ndoxe moo yomb parce que non mais yéen mais lu ngeen bëgg yéen lan ngeen bëgg yéen gouvernement boo xamante ni def fi 2 mois def fi 3 mois ngeen ni gouvernement bi moom maanaam yéen da ngeen maanaam lu gouvernement bi def ngeen yàqu mais loolu fu ngeen ko teg loolu amul ci réew mii nu te parce que sëñ Fallou Mbacké et 2 tonnes 500 yi moom di ngeen ko ruy naan ko wala ngeen fondé ko naan ko boobu moom amul ma dem di daw wóor na Rasulullah waaw grenade bi moom grenade yi si des da ngeen koy mën a fondé naan wala ngeen ruy ko naan rek waaw mais Ousmane Sonko moom da ngeen ko bàyyi Diomaye Faye bàyyi waa Pastef parce que ñun dañuy liggéey taluñu ko yéen li ngeen tal lañu talu mënu leen sàcc suuf si sàcc milliards yi sàcc xaalis bi ba pare ni yow ñun réew mi du changé réew mi day changé ci nii wala ci nee abul ma dem te ñëw parce que sëñ Fallou Mbacké day changé ci nii wala mu changé si nële mais loolu lu mënta ñàkk la waaw grenade yi nag grenade yi moom Macky Sall ko fi bàyyi woon moom moo ko fi bàyyi woon waaw mais di ngeen ko ruy naan wala ngeen fondé ko naan loolu moom maanaam lu mënta ñàkk la parce que sëñ Fallou Mbacké ca kaw ca kanam ci lu baax waaw noo ngi leen di bëgg yéen ñëpp mboolem patriote noo ngi lay bëgg di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di la wax ne Ousmane Sonko ca kaw ca kanam ci lu baax bul découragé bul def dara parce que sëñ Fallou bul tontu am nga ñoo xamante ni ñu la tontul am nga ko da ngaa am ñu la tontul yow Ousmane Sonko am nga ñu la tontul parce que sëñ Fallou am nga ñu la tontul ca kaw ca kanam ci lu baax te dundal 195 ans yi nguur gi moom maanaam ku guddul fan doo ko fekke buy wàcc ku guddul fan doo ko fekkee barke sëñ Fallou Mbacké billaay wallaay ku guddul fan doo ko fekkee ca kaw ca kanam ci lu baax gars yi noo ngi leen di bëggee yéen ñëpp yéen tout le patriote noo ngi leen di bëggee tout le patriote noo ngi leen di bëggee ca kaw ca kanam ci lu baax gars yi merci beaucoup